APR Médina ci laa bokk donc ça veut dire que APR Médina Cheikh Ahmed Tidiane Ba la àndal parce que ñun Macky Sall la ñu bëgg Macky Sall la ñu gëm te benn doomu aadama moo tax moo mën a tax Macky Sall gagné maire Médina Cheikh Ahmed Tidiane Ba la ak bu bari ci Sénégal dafa am loo xamante ne nag politique la te rapport de force la Benno Bokk Yaakaar njëriñu CATB ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñu ngi ko gis ci élection législative bu 2017 wax bi nag dafay laaj déglu APR ak Benno Bokk Yaakaar mosuñoo am 6000 voix ci biir Médina 2012 5000 voix la ñu amoon grand bindal élection présidentielle 2012 ak 2012 ak deuxième tour 5000 voix la ñu am 2014 élection locale bi 2014 5000 voix la ñu am en 2017 ba nga ñëwee ànd ak Benno Bokk Yaakaar ci la ñu am 8000 et quelques voix ñu ànd 2019 guleet 2019 guleet Macky Sall gagné Médina ci Benno Bokk Yaakaar booba xam ni kenn moo mën a tax Macky Sall ànd ak gagné Médina muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñu ànd ak moom ci fulla fit ak fayda ak fit parce que dafa am loo xamante ni mu neex ñooñee wala mu naqari ñooñee Cheikh Ahmed Tidiane Ba Macky Sall dañ koy jox maire Médina parce que nag CATB wootewu leen assemblée générale te débat ngeen woote te nekku leen ci terrasse tey suñu leen joxoon autorisation ngeen feesal bi leen jaaj donc dafa am loo xamante ni sas la dama ne wax ju bari ji la ñuy bañ 15000 voix yii li Cheikh Ahmed Tidiane Ba wax ku ci nekk ñun rek na nga fexe ba 15000 voix yooyu mu am grand DG jàppal ni plateforme de soutien à Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñun APR lañ bokk mu neex nit ñi yow la ñuy àndal mu naqari nit ñi yow la ñuy àndal mu neex nit ñi yow la ñu xam mu naqari nit ñi yow la ñu xam ma teg ci leneen daaneel donc ngeen déglu ma ci politique ci APR Médina awma ci kilifa Macky Sall mooy sama kilifa grand ñun ak yow ba ci maire bi ku ko nanguwul nag ñu jël suñu bakkan bii jox la danga koy jox cër rakk topp ci ginnaaw mag Amadou Diaba yow maa yow depuis Paris la maa ngi lay ziar di la màggal nit ku baax Père Seke Sakho Père Papa Dieng di nuyu le grand président Youssou Dial borom Dambes Youssou Dial nag nit ku baax la dama bëgg ngeen jàpp loolu parce que moom dafa gëm Médina moom su jàppoo di football day jàppale jàppoo man su ma ko waxul man jaam laa Youssou Dial yow nit ku baax la barki sëñ Sall Dos Santos dama lay nuyu di nuyu Cheikh Faye di nuyu Gorgui Ndoye tey ñu naa la nuyu tu as fait du bon boulot mais day joxe xaalis moo ëpp solo xam nga nag fekkee ma ci boole mais waxuma fekkeewul Youssou Ndour fekkeewul Cheikh Tidiane Ba laa wax dama ni Cheikh Tidiane Ba dégg naa li mu wax xam nga ragal péete day xañee wërsëg gis nga Médina yéen xamu leen sa chance bi ngeen am man dama koy wax man ganaaru kenn nennu ma barke Serigne Salim gis nga yow Médina mënuñu am meilleur profil xam nga wax ji sooy toog fii di wax sax dafay nuru leneen
man dama lay wax dëgg gi barke Ahmadou Bamba bi ma yaakaar yow soo demul élection ku fi dem Bamba digga dege la lu leer laa la wax yow rek yaa ko mën a gañe maa ko wax làkkatuwuma da nga wax lenn nag laa lay xamal Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bu tedd bi dafa ni pour nga reconnaître un grand leader xoolal ñamuy àndal Cheikh benn conseil de frère laa lay jox Médina bëri na ñuy ŋarale xoolaatal sa wet bu baax a baax a baax a baax man moom yàgg nañu wax ni que Bamba Fall laa àndal pour bëgg nga may leen wecci mais Bamba par courtoisie su nekkee mairie Médina invité ma mais damay dem mais Cheikh Tidiane Ba gis nañ élection yu mujj yi ba madame Faye Sall taxawee man kese maa taxaw di Cheikh Tidiane Ba rek ay liggéey Médina ñëpp ay tigga dégg lañu ni Macky Sall dàq leen Macky dàq leen ñoom ñëpp ba mu des yow la jël yóbbu la CDC donc am na lenn loo nga xam ni soxlawul nga koy wax gis nga fii benn affaire moo fi am amul meilleur profil amul dañuy dem man xoolal Benno Bokk Yaakaar je les respecte mais ñoom la ñun Médina suñu gox la ñooy décider ku fii toog te yaa fii toog ñun jàppoo te déglu leen ma bu baax yéen waa jàppoo yéen laay waxal xam nga yéen fu ma joxoñ ngeen dem te ñun dañoo sakkel macha allah xoolal élection yi di ñëw na tàng na metti xoolal su ko Cheikh ba jëlul ma xam ne ay beñe dugub ngeen wasalaam. mooy dañoo juddoo yi Médina yoroo Médina màggee Médina lépp ñu am ko ci Médina beneen bi ci topp Cheikh Ahmed Tidiane Ba nekk sunu nit donc ñun masuñoo def politique masuñoo dugg ci politique mais dañoo ñëw nekk Médina gis ay problèmes yoo xamante ne depuis des années mi ngi fi munu fee jógee solution amagul ñu yaakaar ko ci Cheikh Ba sur le problème éducation ak social ak sanitaire boobu ba léegi mairie bi fi nekk mënu koo régler ba pare ñu gis Cheikh Ahmed Tidiane Ba nekk koo xamante ne dafay soutenir nit ñi exemple bi nga xam ne dama koy jël ci man ñi nga xam ne dama leen di yónni ci yomb ci moom mu leen di dimbali ma xam ne kii ku bëgg Médina la Médina moo ko ñor xoolul parti bii nga bokk wala parti bee nga bokk du ñu topp nit ñun ngir dara ndax am nañ lu ne dugg nañ fu nekk ci àdduna bu ñuy jàpp nit dañ koy jàpp ci jikkoom donc jikkoom doy nañu ñu koy ñaan di ñaan les militants muy mairie bi buñ fa bëggee jëlee Bamba Fall mi fi nekk combat la laaj combat bi mooy gëm-gëm ñëpp benn lañ ñun ñëpp benn lañ foog am kuy jiitu am ku topp ci ginnaawam kii moo fi jiitu wala kii moo fi mujjee ñëw loolu yëpp existé wul ñun ñëpp Médina moo ñu ñor combat bi mooy que sur réseaux sociaux yi lépp fit moo koy def ak conviction parce que Médina munoo ko jël te amoo fit parce que loolu moo fi nekk mooy réalité bi donc fit moo koy def ak conviction booy politique bul bañ ku la xas bul bañ ku la ŋàññ bul jaay dara bul bañ loolu donc réseaux sociaux yi politique bi foofu la commencé waaw ci internet bi nit ñi dañuy génn di wax di commentaire di wane fu ñu far bu ñu publier nga wax parce que ñun ñëpp benn objectif lañ am mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba jiite Médina asalaamualeykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu loolu moo doon suñu kàddu.